asalaamualeykum bokki jullit yëpp noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu dugg te bisub tey bii doon bis bi ci jëkk di weeru tabaski fukki fan yii nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy fukki fan yi gënal sunu borom ci at mi jaamu ci yàlla loo ci jaamu rek jaamu googu sunu borom da koy ful da koy yokk lool boo defee benn mu fay de téeméer mbaa lu ko ëpp kon nag ñëpp war nañ ko xame noonu yokk seen itte ci jéggulu yàlla jàngal xuraan tudd yàlla julli ci yonent bi waaye nag bokk na ci liñ ci gën a taamu di baril ay kàbbar masalan di wax allahu akbar lu bari allahu akbar allahu akbar allahu akbar tàmbalee ko ci bis bii ba ca bisub tabaski ba ca ñetteelu fani tabaski ba sax nga xam ne mooy fukkeelu fan ak ñett yooyu yëpp ci lay bokk waaye bis bii lay tàmbali boo doon dox say soxla sax mën nga saw làmmiñ di ko def ndax saxaaba yi sax am na ci ñoo xam ne buñ masaane ci marché ba bu leen ko yàqal dañuy kàbbar am na ñoo xam ne dañuy kàbbar bay wax ca kaw kon allahu akbar allahu akbar allahu akbar wala nga waxee ko neneen nu mu la soobee rek allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila wa la ilaha illa allah di bari looy julli ci yonent bi lool yokk li nga daa julli ci moom la nga daa jàng ci alxuraan nga yokk la nga daa naafila nga yokk ko gën a fonk julli mbooloo kooko mën na nga woor juróom-ñetti fan yëpp yow mu tarwiyeeti nag mooy bis bi ñu subale yow ma arafa taamu nañ ko woor lool waaye nag yow ma arafat moo ci rawati moom dañ lay jéggal ab bàkkaaru at mi nga weesu ak at mi nga jëm moo tax fukki fan yëpp ba ci bisu tabaski bi juróom-ñeenti fan yëpp dañoo bëgg ko koy woor bisu tabaski bi nag boo xëyee jàpp bañ a lekk ba rey sam xar door caa dog waaye kàbbar yi moom ba ci fukki fan yaa ñett ba ca fajari ñeenteel ga ci nga koy bàyyi boo demee nag ba ca tabaski ga nag tisbaar ga lay njëkk a fekkaat gannaaw boo reyandee sam xar foofu moom bëgg nañ foo sëlmale rek julli juróom nga sësale ca ñetti allahu akbar ba ca fajaru fukki fan yaa ñeent kon nag nañu ci gën a farlu ci yokk ci ak jaamu yàlla gën ciy jéggulu suñu borom da ciy jéggale di ci maye ci xéewalam yi di ci nangu ñaan yi fonk na it ku ci wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir rawatina boo àggee ci bisu arafa ba waaye nun yaakaar sëñ Tuubaa nag sëriñ bi defal nañu yooyu yëpp ci suñ xasida am yii mënu bàyyal boo demee ci xasida gi mu tënkee waskurullaha fi ayamin maadudaat takbiraat yëpp a ngi ci salawaat yaa ngi ci yëpp a ngi ci kon nga boole di wax loolu waaye di ci boole jàng xasida yi wajjatu wa ci daa xurbin min allahi ak wajjatu kulli daa xurbin min allahi kon boobu ñu ngi leen koy baaxee di leen ñaanal bu baax ñu dugg ci ak jàmm te am ci ngërëmul yàlla ak njëgalam di leen ci jéggulu di leen ci jéggal di ñaan yàlla boole ñu jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke sayyidina ahmadul qadim